Amet Njaay ak mbaam mi jàngal la bu rëy boo xam ni nit ku nekk mën na say jàngee ci àddinaam jàngal la bu rëy boo xam ni ñu bari ci nit ñi nag moom jàngewuñ ci dañ koo jàppee li nga xam ne rek moo di ay ree ak wax ju xoromu rek waaye jàngat bu rëy la da ngay xool xale bu ndaw bi nga xam ne xel mu ñaw la am dem ba tuddee boppam Amet Njaay te moom tuddul Amet Njaay béy di mbaam lañ koy wax béy di la tudd ñu koy wax béy di mbaam mu soppi aw turam ngir bëgg a bokk ci course boo xam ne boolewuñ ko ci loolee moo waral mu tuddee boppam Amet Njaay ñu bari nag Amet Njaay la ñuy wax moom mi di xale bi nag yaayam génn àddina waaye itam mu nekk ca daara ja di jàng waaye kii di Amet Njaay am fa yaayu daara koo xam ne daf koy toppatoo di ko jox añ ak reer mel ni yaayam di ko toppatoo ci lu kenn yëgul waaye Amet Njaay moom bëgg ko lool ba suñ ko laajee day wax ne kii mooy sama yaay waaye benn bis xale bi di Amet Njaay yàlla bëgg na ko feeñal ba ñu bari xam ko benn bis nag moom ab course am waaye moom xel mu ñaw la am bëgg naa bokk ci course bi waaye mu xalaat ne bu joxee aw turam du bokk mu fexe ba soppi aw turam daal di bokk ca course ba ñuy course nag mbaam yépp a jiitu moom Amet Njaay mbaamam des ci ginnaaw ci lañ ko gisee mu mer lool si la ko journaliste bi laajee ne ko yow lan moo tax sa mbaam mi demul mu ne dafa bañ a dem daal di wax ju xoromu sax ju reelu yoo xam ne ñu bari ña ngi cay reetaan ndax moom ba muy wax daa meroon ba muy wax bàyyiwul xel ne sax lii muy def nii rek mën na koo yëkkati ba ñu bari xam ko moom Amet Njaay bi muy wax mi ngi mer lool nag mere mbaam mi lool naan mbaam mi baaxul mbaam mi sax moo ko gën te bu ñuy lekk mooy njëkkante wax ju xoromu lool nag ñëpp di ko reetaan waaye jàngat bu rëy la ndax moom Amet Njaay ka jël pee ca course ba ñi ko xam bariwul te amaana lam am ca course ba bariwul waaye Amet Njaay mii nga xam ne moo jël ndaare waaye mu naagu ba mer ndax jàpp ne mbaam mi daal lim def nii waru ko woon def daa waroon a jiitu mu jël pee te amaana bu jëloon pee lim am nii du ko am waaye yàlla dafa jublu ci mbir mi ngir feeñal ko ndax mbaam mi mënoon naa daw waaye nag li lànkuloo mbaam mi loolu mbir yàlla la ndax mbaam yee daw nañ moom am mbaamam lànk da tax mu lànk nag yàlla moo ko xam vidéo ba tisaaroo ñu bari jot ci nag ku nekk di reetaan naan Amet Njaay ku nekk di partagé ci diggante bu gaaw ñu bari jot ci mu siiw lool nag ñi ko xam ak ñi ko xamul ñépp jot ci mu siiw lool ci internet bi ba ay nit di ko teral di ko jox xaalis waaye itam kontaan lool ci benn wax bi nga xam ne wax na ko rek ndax bégal gi mu leen bégal waaye kii di yaayam ji nga xam ne moo ko yoroon maanaam yaayu daaram ji daal nekk koo xam ne itam ku am ngor la ndax moo ko daa toppatoo ba dara xewagul moo ko daa defal lu bari loo xam ne kenn yëgul waaye bi nga xamee ne Amet Njaay mi siiw na ay mbokki boppam maanaam mbokk yu ko jege di woote téléphone nag commencé nag coow li bari lool ñu naan Amet Njaay fii la jaar fii la dugg ku nekk di wax say wax ndax Amet Njaay siiw na te jàpp nañ daa siiw rek war na am xaalis ñu commencé ku nekk di wax loo xamal Amet Njaay maa ko xam maa lii maa laa coow li bari lool waaye yaayam ji nga xam ne moo ko yoroon ba muy sonn ci moom déggoo kenn koo xam ne mi ngi wax wala itam kenn koo xam ne rek ma ngi koy jiima doomoo waaye moom mi desoon ak moom di ko doomoo di ko jàppale di ko fóotal tey jii mu siiw nit ñi xam ko rek ku nekk génn di wax jàngat bi ci njëkk nag mooy nit bul masa naagu ci loo ñàkk wala itam loo am lépp loo ñàkk ak loo am xamal ne loolu moo gën ci yow ndax Amet Njaay mi mënoon naa jël pee ci course bi te lii mu am du ko am waaye jël na ndaare gën a siiw sax ki jël pee ndax ka jël pee ñu ko xam bariwul te moom mii àddina xam nañu ko ku nekk mi ngi wax Amet Njaay loolu ab jàngat bu rëy la yàlla mooy yëkkati ku ko neex moo tax nit ki su ñàkkee na sant su amee na sant te xam ne mooy li gën ci moom waaye ñu bari ñoom dañuy naagu lu bari ci luñ ñàkk wala sax luñ am ñaareelu jàngat bi mooy xale alalu yàlla la te xale buy màgg xamoo ëllëg lu muy doon ndax yàlla mooy yëkkati ku ko neex moo xam mag la moo xam ndaw la moo tax xale soo ko gisee rek moo xam mu nekk sa doom
wala nekkul sa doom na nga ko jàppee sa doom ndax ëllëg mën naa màgg jariñ la. bul ko bañ a faale bul ko ñàkkal fayda ndax xamoo ëllëg lan lay doon sa kanam. ñetteelu jàngat bi mooy nit booy def lu baax jërul nga koy wane naan maay defal kii lii maa koy defal lii saa bu nekk. yow kay defal lu baax rek yàlla su ko bëggee wane dina ko wane. ndax kii nga xam ne moo di yaayu daaram bi moom Ameth Ndiaye daana ko toppatoo ci lu kenn yëgul di ko defal lu baax te loole mu doon def kenn yëgu ko daf koo def te yàlla tax ak mbëggeel bi nga xam ne am na ko ci xale bi. loolu waral na yàlla feeñal ko wane ko ba ñëpp gis ko moo xam góor la moo xam jigéen la ñëpp gis ne kii kat moo daa defal lii xale bi. kon daal nit booy defal te yàlla tax te xam ne yàlla mi ngi lay gis jarul nga koy wan nit ñi naan maa def lii maa def laa. yàlla su la bëggee wane dana ko wane te lii day firndeel ne yàlla moom mooy wane ku ko neex waaye itam mooy nëbb ku ko neex. ndax yàlla feeñal na kii nga xam ne moo di xale bile waaye itam feeñal na yaayu daaram ji nga xam ne moo koy toppatoo waaye itam di ko defal lu baax ba ñëpp gis ko. kon lii liñ ci mën a jàngee daal daa bari. Ameth Ndiaye ak mbaam mi liñ ci mën a jàngee bari na waaye ñu bari ci Sénégal yi ñoom duñ ci jàngatee ndax dañuy gis ne rek day wax ñuy reetaan ndax wax ji daa xormo waaye jàngat la bu rëy boo xam ne ku nekk bu si jàngee daal dina si jëlee njariñ ak xel mu rëy.